Get ready. Get ready. waa banque bi la ni ñu tiite délai bi bu passé dañuy woote rek waaw monsieur le banque. Bonjour, monsieur Souloukhou, c'est la banque. On t'appelle depuis. Boobu ba léegi ñoo ngi lay woo. xam naa loolu mais may leen ma juróomi fan rek ma indil leen seen xaalis. waa baax na ñun dañu la bëgg a gis on veut te voir foo nekk. non mënoo leen ma gis de ins bi nekkuma sama kër je suis en voyage maa ngi ci frontière Sénégal Mali bi bu ma lay coupé di dugg boîte vocale. Ndumbe ma femme fu añ bi toll. mais góor gi yow lii mooy yaa ngi frontière Mali. hey foo jëm taxawal. mais paa bi moo gaaw. toogal foofu yow xamoo ni may maamu Ami Mbàkke Caam. man ngay paajal. waay hu waay noppil tey dinaa la dawloo ba nga xoox. yow paa bu ñàkk fayda nga yow. waa nijaay man de foogoon naa ne waa banque bi dañ la yóbbu sax si suba ba léegi ñoo ngi lay wër kenn mënu laa gis. mo yóbbu fan paajal naa leen ba ñu réer ma jaar kër Alaaji Dinki Doo falaa añee. nijaay xam nga ne banque du caaxaan ñi dinañ ñëwaat suba de. xam naa loolu Ndumbe mayoo ma xëppoo ndox ñëw xool dil bu ma leen teg balaa suba parce que man awma lu ma leen fayee. asalaamaaleykum soxna si na nga def. maaleykum salaam. waaw soxna si maa fi ñëwoon démb waa banque bi man lañ fi yabaloon ana sa borom kër Alaaji Souloukhou Ndiaye. xàmme naa la kay waaye sama nijaay de ndogal da ko dal ci diggante bi. soxna si man xaw ma ay ndogal këyit laa xam banque bi moo ma yónni ana sa borom kër laa la wax. dafa amee feebaru xel moo ngi nële. huu haa huu haa huu haa huu haa huu haa huu haa. accident. camion bi fiir na mbelentaan bi yow. waa borom camion yi lu leen tax a soxor yow. prestation ceebu jën. Nadio disparu dès le premier d'entre eux. Diakhatou et son ami restent fidèles à sa proposition le xooñ. Le capitaine Jenu Thiof armé de rof. mais kii dof na yow li kañ la soxna si. démb si guddi la kay man kay monsieur la banque samay noonu dinañ ma reetaan instant bii damaa jaaxle. mbaa moo ngi lekk. lekk waaw waaw lekk naa ndox sànq lekk naa bërigo ndox naan paatu ceeb waaw mbaxalu Saalum bu am kaani pacar pacar ak bëgëj. ndeysaan kii àndul ak xelam sax soxna si. ce qu'on va faire bàyyil ma woo directeur banque bi waxtaan ak moom. comme ça mu jéem a allonger délai bi parce que ki ma gis instant bi mënul fay bor. huu haa huu haa huu haa. yàlla na suñu borom fay. allô mon directeur voilà c'est à propos de monsieur Souloukhou. ouais Souloukhou Ndiaye il est gravement malade hein en ce moment këram laa nekk nii. voilà soo ko mënee yokkal délai bi 1 mois rek dina baax ah 1 mois waaw. mais Ndumbe 1 mois dafa tuuti. da ko wax mu def ko 3 mois. waa nijaay. laay la. 3 mois. mais kii dara jotu ko yow. bor bi moo tax muy tappalee. viens avec moi on va à la police. yow police la ñu jëm. dafoo jëmee jàpp la. monsieur la banque. tappalew ma de damaa dof laa la wax. barki téere maam yàlla damaa dof.